asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu di ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli dal dolli wér dolli naataange si réew mi maa ngi delluwaat di nuyu ñëpp nag di leen sargal di wax ni fan yi dégg naa tuuti wax ci campagne agricole bi déglu naa nguur gi déglu naa baykat yi li may dolli rek mooy xam nga nawet bi dafa presque xaw a am tardement ci yenn zone yi ñi bay ci taw bu njëkk bi ñooñu am nañ dara am nañ gerte mais ñi yéex a ji dafa sax ba noppi mu am benn temps boo xaw a yàgg mu toog tawul loolu moo leen xaw a sonal moo tax gerte yëpp nekk pëpp bien que nag nangu naa li ñu wax ni aussi mën nañu fexe di am aussi des graines certifiées bi waa ISRA defar nga xam ne dañ ko étudier ba kii ko laa dina yokk rendement yi ndax lu gerte gi mën a am boobu mën na am fukki rendement loolu aussi nangu nañ ko te it nit ñi xam nga bu ñu xoolee Saalum amul gerte rek dañuy jàpp ni dara amul ndax mooy le bassin arachidier or que li ko dalee boori Njaareem Nioro wax Nguna Kër Madiabel Kolda Tambacounda am nañ gerte bay nañ am nañ gerte kon du bassin arachide rek moo am bu mu ñàkkee rek gerte amul de am na yeneen zone yoo xam am nañ gerte te am nañ gerte bu baax kon loolu mën na dal xel aussi xam nga Touba dafa taw boo waxlee sax yéen seen benn góor gu doon wax fan yi ni bay na ceeb si booru Kër Ñang foofu ndax ndox manam bare bay na fa ceeb mu nangu nga xam ni da Touba moom zone ndox la boo waxlee Touba dex la woon moo tax bu tawee tuuti rek ndox mi di bal moo tax liggéey bu rëy la laaj fi nekk nii pour defaraat ko xam nga nag ñu ngi rafetlu taxawaayu premier ministre bi dafa lu am solo te it ni ñu def aussi yokku prix gerte gi aussi lu am solo la xam nga bu njëkk li sonaloon baykat yi mooy yenn opérateurs yi da ngeen gis benn géré bu ñëw rek gaare camion ñu ne état bi kat gerte yi subventionné ko ñaar foo la koy joxe baykat yi yow ñeent fukk la ko état bi joxe boo ñëwee jaay ko baykat bi mu fay nga jaaraat fa guddi gi récupéré waat gerte gi jëndaat ko si moom maanaam boo ko jaayoon kilo bi boo ko jëndoon si moom boo jaayoon ñaar fukk dañuy ñëw ko fanweer du tey yow am nga si fukki dërëm kilo bu ne nga dem yóbbaat beneen dëkk jaayaat leen ko récupéré noonu lañu daan def ndax xamoon nañ ne baykat bi soxlawul woon gerte kooku état bi jox ndax baykat dëgg du laaj état jiwu mais engrais la koy laaj ndax baykat bi bu saan bay ba pare ñun li ñu xam ñun da daan génn jiwam lay njëkk a génne teg na le buñ ko daan denc dañ ko daan poudre wala def sa xobi niima moo ko dañ ko conserver ba nawet bi ñëwaat du am benn problème su paree ñu génne seen azak ak ñoom seen génne li ñu war a toggee ak yooyu li si des ñu soog ko dem si coppe bi jaayee ko ñoom dañu daan prévoir lépp kon noonu la mbir yi demee woon mais béykat dëgg moom da daan prévoir lépp état bi nag jàmbaar lañ ndax ñu ngi déclaré Sonacos parce que Sonacos xam ngeen ni xawoon na fi daanu ñu ko joxee naar boo ñu wax Jaber mu tudde woon ko Suneor mooy sën ak or mooy jant ak or lañ ko tudde woon ndax njariñ lu gerte gi am mais moom moo ko daanoon bañ nanguwaat Sonacos si moom tey nag autorité yi ñu ngi leen di taxawalaat muy ba nekk Ziguinchor ak bi nekk Diourbel bi nekk Louga bi nekk Dakar bi ak bi nekk Saalum ñu ngi am taxawaay pour ñu jugaat ndax xam nañ ni gerte ku xam ne si nekk dëgg doo ko sàggane gis nga campagne agricole bi bu dox bu ñàkkee dox ba ñàkk a dox mën naa génn 70 milliards waxuma nag bu doxee bu doxul ba dox ba ñàkk a dox mën naa génn 70 milliards kon bu doxee taxul ñuy wax gerte dafa yéeme xam nga bu njëkk
Sonacos boobu nekkoon Njaaréem ñu ko wax SAIB amoon na équipe football sax bu ñu ko tuddee woon muy société électrique et industrielle du Bawol. gerte gi dañ si daan di defar sax courant xooliti gerte dañ si daan defar courant xooliti gerte dañ si defar eau de javel dañ si defar vinaigre dañ si defar engrais ak yeneen su ma ko lim tey jii fi lay fanaan mu nekk lu doy waar sans compter nag li ñu mën a jëriñ si gerte gi soo mooy ràkkal beeg muy noflaay beeg muy diwlin jeeg leneen ak leneen ñu si mën a defar si gerte gi. kon gerte lu jara bàyyi xel la bu ngeen gisee ñu war ko fonk njëriñ li si nekk dafa bari li ñu si mën a jël dafa bari kon du ñu tool ba li ñu daloon si phosphate bi dañu dal si gerte gi loolu xel xalaatu ko fii lañ koy defaree di ko lijjantee fii di si génn li ñu si war a génn di ko jariñoo fii di si jaay bitim réew loolu la Ousmane Sonko comprendre ba tax mu am si taxawaay bi mu sam nii kon loolu lu jara rafetlu la gerte bi ko gars yi bëggee yàq lañ doon wax naan di wax affaire aflatoxine naan day joxe cancer yooyu or que gerte si boppam yàlla da ko mooñaaleeg li prévenir cancer li fekk nit si cancer yàlla dafa def si gerte ndax xolitu gerte bi si boppam dafa am li ñuy wax ay anthocyanidine oligométrique yooyu dañuy ay ferñeent dañuy prévenir feebaru cancer kon le fait que ngay lekk kemb gi noonu rek dafay lay dimbali nga mucc si cancer kon loolu jar na bàyyi xel kemb dafay dimbali ñi nga xam ne même dañu am problème maniw dafa yokk jigéen ji nàmpal amul meew buy lekk kemb day am meew jigéen ji sëy te amul yëg-yëg wala góor gi amul yëg-yëg dafay yokk bànneexu sëy kon gerte li na si njëriñ dafa bari ngooñum gerte kese ngooñ mi rek day wàcc suukar day wàcc cholestérol léeg-léeg damay bëgg a wax sax dama naan non bu ma waxee li si nekk lépp mbaa nit ñi est-ce que xarit nañ ci jotati nañ joti si ngooñ mi moo tax damay sédd loolu toujours mais ngooñum gerte kese li si ne si ay mbóot bari na lii laa indiwoon di ko leeral si gerte di wax ne daal incha allahu rabbi ñu ngi fi te lépp loo xamante gis nañ ko te ba si mën a ànd suñ ko ànd sax lañ ko di ñaanal nag Jomaay ak Sonko yàlla gën leen a taxaw ba yaakaar gii ñu am si ñoom ba yàq te ñëpp jàpp si nag ndax yëfi ñëpp la jërëjëf.